baabun fil islaami nee na bunt bi da ci leeral nit ñi lu jëm ci wàllu lislaam ndax waxoon nañ ci ginnaaw ne diina ji dañ koy xaaj ñetti xaaj imaan ak islaam ak ihsaan kon baabun fil islaami islaamukum yaa ayyuha sigaaru liman lahu dunya wa tilka daaru dikru lilahi wa salaatu wa siyaam xajjun zakatun kulli di xatman yuraam فصل في الذكر ولفظ لا إله إلا الله محمد أرسله الإله صلى عليه بسلام في جميع صحابه عن آله الله السميع أفضل ما نطقه من يذكر فكل من أنكره فيخسر ومن أدام ذكره مستحضرا فرابح ولا يلاقي كدرا نينا إسلامكم سينك الإسلام يا أيها الصغار يندوني لمن جمتي يالا ميغا خامن له ñal nako الدنيا أدنا سي وتلك الدار أغوغل كر تموي الآخرة ay ponkam juróom la waaw nee na yéen ndaw ñi na ngeen bu ngeen bëggee xam lan mooy lislaam na ngeen xam ne ay ponkam juróom la muy lan muy dikrul ilahi tudd yàlla mooy wax ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah wa salaatun ak julli wa siyaam ak koor xajjun ak xaj zakatun ak azaka kullu di képp ci yi yuraam def na ko sàkku xatman ci ak war ñeene ponk lislaam juróom la bu njëkk bi mooy nga seede ne amul benn buur bu dul yàlla te it moom moo yónni yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te it ngay julli di woor di aj màkka boo ko mënee di joxe azaka boo amee alal joo xam ne azaka war na ci juróom yi daal ñooy ponk lislaam nee na yii ni yu war la bu fekkente ne charte yi tax mu war nit ki daje na daal day daal di war nit ki nekk itam ponk lislaam yi nga xam ne mooy wane ne kii daal jullit la dëgg yii nag day tàmbali moom sëñ bi di ko teqale par benn benn mu ne faslun leeg teqale fii dikri ci tudd yàlla nee na bunt fii la ciy leeral lu jëm ci wàllu tudd yàlla googu nee na tudd yàlla googu ci ponk lislaam yi la bokk moom mooy ponk bi njëkk mooy bi jiitu loo tax mu ne walafzu baatub walafzu laa ilaha illa allah baatub laa ilaha illa allah mooy amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg bu dul yàlla muhammad arsalahu yónni na ko al ilahu buur bi sallallahu alayhi wa sallam salla yeen dolli xéewal allahu yàlla assamii kay aji dégg tamu yàlla alayhi ci moom bi salaamin ànd ak dooli kóolute fii jamii sihaabihi ci mboolem ay saxaabaam an alihi gannaaw ay waa këram gannaaw bi ma ñaande ay waa këram ba noppi loolu noonu afdaluma mooy ngën ji la nga xam ne nataqahu tudd na ko man yadkuru kuy dikkar mooy kuy tudd yàlla nee na baat boobu muy ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah bu la neexee itam nga waxee ko ci laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam loolu noonu salla alayhi bi salaamin fi jami sahaabihi an alihi llahu sami loolu da ciy julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam rek comme ni mu ko baaxoo defee moom sëñ bi fu mu tuddee yonante bi sallallahu alayhi wa sallam balaa muy jàll mu julli ci moom soog a jàll tey noonu la foo ko tuddee rek na nga wax sallallahu alayhi wa sallam ngir màggal ko mu nekk xéewal ci yow nee na loolu noonu képp kuy tudd yàlla nga wax ko moo gën ngay wax leneen moo gën ci lépp lu ñuy wax waaw lépp lu di tudd yàlla rek moo ci gën dégg nga fa kullu man képp koo xam ne ankarahu wedd na ko fa yaxsaru dana perte nee na képp ku ko weddi na xam dana perte ku ko weddi nekk ci laneen kooku dana perte mooy la muy amee ca loolu bu waxoon laa ilaha illallah dana am ay fukkam dana am lu ko ay wala ay téeméeram wala ay junneem waaw dana am lu ko ëpp fuuf léegi nag nga am sam njaay mën koo jaayee ci junni dem daal dem jaayee ko dërëm wala nga jaayee ko fukk wala nga jaayee ko téeméer lu mu ci mën doon am nga ca dara waaye perte nga ndax moom nga caa am lu ko ëpp kii bàyyi laa ilaha illallah di dem ca laneen noonu lay mel wa man adaama ku saxal nag zikrahu ak tuddam mustaxdira di aji teewlu ci xolam fa raabixun aji bénéfice la wala yulaaqi te den muy daje kadaran benn xeetu nëx-nëx nee na képp koo xam nag dana saxal di tudd yàlla di wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah te ànd ak di ko teewlu ci xolam sallallahu alayhi wa sallam nee na dana amug yokkute dana bénéfice te du gis benn nëx-nëx waaw du gis benn tiis waaye nag ngir mu bañ a gis benn tiis day fekk muy teewlu waaye ñàkk teewlu gi nag mooy waral léeg-léeg nit ki
di ko dikkar di ko booleeg leneen mooy tax léeg-léeg muy andi ay gàllankoor waa tax mu ne mustaxdira mooy andi wala yulaaqi kadara waaye moom boo koy wax même boo ko teewlu itam da nga ci am tuyaaba waaye teewlu gi day yokk tuyaaba ji rek te it day tax mu gën a sell rek waaye ala kulli xaal moom tuyaaba dana ci am lu am ngëneel la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yawmal qiyaam nit day ñëw ñu génneel ko ay kaye yoo xamee ne ay bàkkaaram lañ ca bind kaye day bari lool nga xam ne bu ko gisee rek day tiit na nit kaye yëpp fi mu toll nii samay bàkkaar lañ ci bind ñu ne ko waaw ñu def ko ci benn balance bi fekk masoon naa wax laa ilaha illallah ñu daal koy jël bind ko ci aw kayit daal koy teg ci beneen balance bi bu ñu koy defee mu daal di wat beneen balance bi ci des mu wat ko ba daaneel ko mu wat bàkkaar yëpp nga xam nit ki day def ay millions yi bàkkaar benn laa ilaha illallah ëpp leen doole lu lépp ci yéen ma ne suñ borom la subhanahu wa taala kon nit ki mën na di ko baril ndax jamono ji moom bàkkaar yi dafa bari lool naqaree mucc moo tax nañ fonk jéggalu yi ak yu mel nii suñuy tuyaaba di gën a bari waaw bu ko defee nag di góorgóorlu ci wattandiku tere yi suñ kem kàttan waaw baabun lee bunt la fi lislaam ci lislaam islaamikum seen lislaam yaa sigaar yo ndaw ñi li man jëm ci yàlla mi nga xam ne loxoo ñel na ko adduna adduna si wa tilka daara ak góogale kër zikrul ilaahi mooy tudd yàlla wa salaatun ak julli wa siyaam ak koor xajjun xaj zakatun azaka kulli di képp ci yoraam def na ko saako xat man ci ak war fasul leeg teqale fi zikri ci tudd yàlla wa lafdu laa ilaha illa allah baatub laa ilaha illa allah muhammad arsalahu yén na ko al ilahu buur bi sala yàlla dolli xew alayhi ci moom allahu yàlla assemi kaye ji dégg alayhi ci moom bi salaamin ànd ak dolli kóolute fii jamii sahaabihi ci mboolem ay sahaabam an alihi ginnaaw waa këram afdalu ma mooy ngën ji la nga xam ne nataqahu tudd na ko may yëkkul kuy dikkar fa kullu man képp koo xam ne ankarahu weddi na ko fa yaxsaru dana perte wa man adaama ko saxal dikrahu ak tuddam mustaxdiraadi aji teewlu ci xolam fa raabixun aji tonawu la mooy aji bénéfice la wala yulaaqi te du daje kadaran nëx-nëx